yàlla mi borom bindeef yi yàlla mi nga xam ne moo def àdduna muy ab tool boo xam ne alaaxira tax yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ji yonent bi nga xam ne mooy jaam bi yàlla yónni ci nun yonent boobu nga xam ne jikko yi dafa mat sëkk bind bi mat sëkk waaye ay jaamu yàlla mit mat sëkk bokk na ci li nga xam ne war nañ koo jàng ci dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baril jaamu yàlla ndax dañuy wax ne àdduna ndab la loo xam ne suñu boroom moo la ko jox yow jaam bi muy ndab lu set lu sell ndab loolu danga ko war a duyeg jaamu yàlla ba mu fees dal ndax bu ëllëgee suñu boroom bu la laajee ndab li ma la joxoon nga ne ko ndab li nga ma joxoon di lii laa ci def muy ak jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàllaam daf koo taqoo woon guddi ak bëccëg da daan jaamu boroomam bu defee li nga xam ne moom la ko suñu boroom defloo ci bëccëg bi walla ci guddi gi bu noppee la ca des jaamu yàlla rek la ciy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul def bis bii ma jaamu ci yàlla bis bii ma bàyyi ko waaye bis yépp daf ci daan jaamu yàlla guddi yépp daf ci daan jaamu yàlla yonent bi mësta bàyyi jaamu yàlla ak naafila walla ay jullit coobare walla jaamu yàlla ak coobare giiru dundam ba bi nga xamee ne mi ngi wopp ji nga xam ne moo ko yóbbu ci yàlla jamono booba mi ngi naafila donte nga xam ne day toog walla muy tëdd mu daan wax ne jaamu yàlla bi ci gën mooy boo xam ne jaam bi daf koo taqoo donte lu néew la waaye nag nga taqoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moo daan neex ci moom mooy jaamu yàlla li nga xam ne moo daan rafet ci moom mooy jaamu yàlla waaye amul leneen loo xam ne daf ko daan neex waaye amul leneen loo xam ne daan rafet ci moom lu dul jaamu yàlla kon moom ndeke ne jaamu yàlla moom mooy neex-neexam mooy rafetam maanaam mooy taaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ëpp ci guddi gi daf ko daan naafila njëlbeenu guddi mën na koo noppalu waaye bu demee ba ci mujj guddi nag day jóg di jaamu boroomam da daan wax ne jaamu yàlla yi bi ci gën mooy jaamu yàlla ak daawuda alayhi salaam day nelaw genn wàllu guddi gi daf koy noppalu bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj mu jël benn bi jaamu ko yàlla bi ci des bu ñu ko xaajee juróom benn xaaj maanaam benn bi mu nelaw ko walla noppalu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ay saar yoo xam ne daf ko daan jàng bala moo tëdd bokk na ca suratul isra ak suratul zumur wax nañ ne bari na lool lu mu ko daan jàng balaa muy tëdd jullit ñi loolu war nañ koo roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne it daawul tëdd mukk te jàngul suratul sajda ak suratul mulk am na itam ay awraat walla ay turi yàlla yoo xam ne daana ko def balaa muy tëdd ku daan taqoo naafila yoor la yenn saa yi mu def ko ñaari rakka yenn saa yi mu def ko ñeent yenn saa yi mu def ko juróom-ñett ku daan jóg fajar la bu jullik fajar ba pare day soonu di xaar jullik farata ji waaye daawul julli farata mukk suba daawul julli suba mukk ba pare di nelaw walla muy waxtaanu àdduna waaye fa mu jullee suba fa lay toog di tudd yàlla di tudd yàlla ba jant bi fenk mu daal di naafila yoor door a dem ci ay yitteem war nañoo roy ci moom julli suba ba noppi toog di jaamu yàlla waaye julli suba di nelaw loolu day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def
julli suba ba noppi toog di waxtaanu àddina loolu da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def. war na roy ci moom baril ñaan yonent bi ku bari woon lu muy ñaan la kon kooku itam jullit ñi war nañ ko fonk bu baax ndax ñaan dañuy wax ne mooy yuuruk jaamu yàlla. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon li muy def subhanallah la ci waxtu bëccëg ak guddi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu muy jéggulu boroomam la ci guddi ak bëccëg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu muy woor la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu muy woor la rawatina yenn bis yi rawatina yenn weer yi. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi daf daan màggal bisu juddoom mu daan wax ne man ci altini mooy sama bis ci lañ ma jure te it ci la sama boroom di ma moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu altini la judd bisu altini it ci la wàcc liggéey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi dafa jëleen jaamu yàlla muy mbiram guddi ak bëccëg suba ak ngoon waxtu wu ne daawul sori boroomam mukk. moo tax ab jaam jamono bu ne war nay def luy tax mu jokkoo ak boroomam mu connecté ak boroomam dara bañ a dox digganteem ak boroomam ci xel ma ci xalaat ya ci xol ba ci jëf ya. mooy tax jaam bi aju ci yàlla aju goo xam ne dootu teqale koog moom mukk. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سيدنا محمد